gouvernement Sénégal sama bopp laa doon wax de ma ne bu fekkoon mën nañu fexe ñoom ñu utal 500000 jeunes ñu utal leen ay laptop ay ordinateur ak ay téléphone 500000 jeunes bu nekk ñu utal ko téléphone utal ko ordinateur comprendre Orange wala waa Sonatel bokk sax seen mais gën a publicité dem grave Sonatel waa Sonatel wala Orange may ko connexion internet 1 an te du fay parce que gouvernement dañoo bëgg utal nit ñi liggéey suñu utee 500 waxuma 500 jeunes 500000 dama juum 500000 jeunes laa bëgg wax 1 million jeunes sax mën na nekk parce que internet la jeunes yi seen kër la ñuy jàngee ba ñu yokk ko voilà 1 million de jeunes gouvernement ku nekk ñu utal la benn ordinateur benn téléphone kenn ku si nekk waa Orange may la connexion internet 1 an ñu former leen minimum balaa 1 an yi jeex kenn ku si nekk di nga mën a gagner 100 000 francs par weer te loolu gratuitement nga koy def. voilà benn nit moo koy jàngale maanaam 1 million de personnes di suivre ndoo cours yi fan lañ koy suivre internet à travers seen téléphone seen ordinateur li ñu leen di jàngal ñu koy pratiquer balaa 1 an ñu autonome. salaamaaleykum mbokk internet yu Vision TV ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun à chaque fois ñëwaat ak yéen rek suñu beneen numéro visionnaire en action bu ñu ko waxee rek xel yëpp dafay daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di la jeunesse sénégalaise ak li nga xamante ni moom moo di vision bu ñu ko am nemmeeku ngeen suñu ay premier numéro li nga xamante ni moom lañu ko daal di traité tout ce qui est important tout ce qui peut servir la jeunesse sénégalaise dañ koy daal di traité ci visionnaire en action fii ci Vision TV tax nag tey ñu dalalaat beneen visionnaire ñu gën ko xam ci professeur Pape Mor Lo dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo ak mbokk internet yi professeur ñu ngi lay nuyoo. sëñ Badara maa ngi lay delloo nuyoo di la ziar bu baax. di rafetlu invité bi ngeen ñu invité ci seen émission bi. di yaakaar wax fi loo xamante ni. dina amal ñi ñuy seetaan vraiment njëriñ. jërëjëf. d'accord merci beaucoup ngeen gis ko tey visionnaire en action suñu beneen numéro comme nañ koy defee saa su ne di dalal ay visionnaire xëy na nag dina am ñu ko xàmmee am na aussi ñu ko xàmmewul moom professeur dañ koy daal di bàyyi rek professeur nga daan ñuy wax lu ndaw kan mooy professeur Pape Mor Lo comme ni nga xamante ni ci daan xamuñu la peut-être. am benn aperçu bi avant ñu dugg ci waxtaan bi. xam naa présenter sa bopp nag dafa xaw difficile li ñuy wax voilà mais Pape Mor Lo Sénégalais la boo xamante ni actuellement. moo ngi yëngatu ci internet di ko vulgariser tam ci particulièrement ci YouTube nekk youtubeur nekk formateur ci wàllum business internet mais avant loolu ñaa ngi juddoo fi Pikine soriwul actuellement ñoo ngi fajaa fi mais ngi juddoo fi Pikine yaroo fa mun naa ni màggee Yëmbal voilà jàngee diggante Pikine ak Yëmbal voilà doon liggéey ci commerce Dakar Sandaga plus précisément tool bi ak yaa xaw na yàgg tuuti après tukki nañ def immigration Moodu Espagne def nañ fa 9 ans après ñibbisi nañ fii nekk ci agriculture voilà mais comme defoon nañ fa formation ci wàllum informatique ak business internet voilà nooy mën a liggéey ci internet pour mën def business moo tax dem na ba benn moment ñu gis ni xëy na loolu moo gën a adapté ak ni ñu bëgg a dundee ñu concentré wu ci nekk di ci liggéey ba actuellement loolu mooy suñu gagne-pain voilà ci loolu lañ nekk léegi muy nekk ci internet bi di ci liggéey di ci former ay nitam pour ñu ci liggéey actuellement loolu mooy nekk li nga xam moom la ñuy def voilà. merci professeur ci présentation bi daal dinay am solo bon yéen a ko gisee noonu sunu numéro ñu daal dalal ki nga xamante ni moom moo di professeur Pape Mor Lo ñu gën ko xam ci internet bi YouTube beeg yu ni mel donc ñu fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu jëmale ci lu ni mel comme ni ngeen koy waxee saa su ne visionnaire en action dafa nekk émission boo xamante ni si ni dafay mettre en avant li nga xamante ni moom moo di capacité ak créativité bu jeunesse sénégalaise moo tax à chaque fois dañ leen di dalal ñu partager du moins expérience bi nga xamante ni am nañ ko ak connaissance bi ak li nga xamante ni moom moo di seen ay mbokk muy jeunesse sénégalaise bi nga xamante ni si dina leen mën a servir moo tax tey ñu daal di tànnaat beneen visionnaire daal di fas yéene am ak waxtaan bu yaatu donc yaa ngi koy wax sànq professeur Sène ay biir wax nekk nga ko xamante ni si def nga formation ci wàllum comment dirais-je ci wàllum informatique ak yu ni mel tax nga am benn connaissance bi lu jëm ci internet ak YouTube bi nga xamante ni si la ñuy daal di gën a dugg gën a xóotandi mu neen li que ni nekk nga loo xamante ni si ni askan bu Sénégal jël nañ ko donc lan nga ñu mën a wax de manière générale ci YouTube d'abord. waaw YouTube luñ ci mën a xam naa bu ñu ko waxee lépp sax émission bi dina compliqué parce que dina gudd mais ñu tënk rek ci tënk YouTube réseau social la boo xamante ni dafa am particularité mun naa ni dafa motiver sax yeneen réseau yi voilà réseau la boo xamante ni solo gi mu am yaakaar naa bu ñu ko bëggoon wax fii la ñuy fanaan parce que
dafa ñëw nekk bi ñu ko sosee ñu ko sos parce que xam léegi Google ñoo ko moom. mais avant Google di ko moom ñeneen ñoo ko moomal ay particulier ñu créé woon ko pour denc ay vidéo denc ay archive par exemple nga am sa ay vidéo bëgg ko denc ñu may la nga denc ko foofu partager ko tam keneen mën ko seetaan te doo ko envoyé fichier bi. lien bi nga koy envoyé à travers internet un peu partout à travers le monde tamit nit ki mën ko seetaan facilement sans mu télécharger ko voilà léegi mu dem ba jëmmi jamono. ñooñu tam doon ko monétiser ak ay publicité Google publicité AdSense yi voilà bu dem ba yàgg nag Google gis ni lii potentialité mag mi ngi si ñoom ñu jënd ko bi ñu ko jëndee nag ñoom ñoo ko soppi ba ni mu mel tey mu nekk loo xamante ni chaque jour ma koy wax rek maanaam lu mën a créer ay emploi la ci dëkk yi nga xamante ni mooy dëkk yu mel ni suñu dëkk yi nga xam ne bëri na ay jeunes te jeunes yi temps bu bëri ñu ngi koy perte ci internet ci nekk yoo xam ni amul fulla amul fayda loolu mënoon nañu ko utiliser ci réseau yu mel ni YouTube pour mën a créer ay liggéey wala pour mën a fësal seen liggéey ba nit parce que daf lay permettre tey ngay def dara nit nekk par exemple mun nga koy defee Dakar nit ki mi ngi Saint-Louis peut-être dina soxla sa service mais xamu la. YouTube mën na la permettre nit ki mën la découvrir mën la contacter. te su fekkoon ci internet bi amul ak YouTube bi amul loolu doo ko mën comme yeneen réseaux yi ni ñu leen mën a utiliser pour loolu mais YouTube ci côté vidéo da ci nekk li nga xamante ni moom mooy champion parce que précurseur la ci wàllum partager li nga xam ne moom mooy contenu vidéo ak hébergement. mu nekk daal loo xam ni nit ñi bu ñu ko xamee dëgg mën nañ ko def liggéey di ci am salaire yoo xamante ni peut-être am na ñuy nekk ci administration am ñuy nekk ci ay business te duñ ko si mën a am. te actuellement am na ñoo xam ne comprendre nañ la fi Sénégal ba ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. d'accord mu nekk lu am solo ñoo ko déggandoo opportunité yi nga xamante ni si peut-être mi ngi ñu koy servir YouTube mu nekk loo xamante ni si ni xëy na sax am na ñoo xamante ni commencé nañ am boobu les compréhension ba commencé d'ici daal di gagner ak lu ni mel donc mu nekk lu am solo ñoo ko déggandoo peut-être que xëy na bu jógee si émission bi ñu si bari dinañ jaar di jël seen ay précautions ñu ko daan utiliser gën ko yokk ñu ko daawul def aussi peut-être gën ci daal di am li nga xamante ni si ni peut-être moom mooy beneen vision donc ba tey dañuy continuer ci li nga xamante ni si ni moom moo di waxtaan bi jëmale ci wàllu YouTube sànq yaa ngi koy wax tout à l'heure que ni xëy na buñ ko xamee dinañ ci am salaire yoo xamante ne si ni peut-être ñi nekk ci entreprise yu ni mel sax mën nañ ko bañ a am mais ici au Sénégal donc dañuy wax aussi ñenn ci ay jeunes ñu ngi koy utiliser ñenn ñu ngi koy bëgg a utiliser mais xamuñu les processus xamuñu nan lañ ko war a mën a utiliser donc da ñuy wax un peu ci importance utiliser YouTube ici au Sénégal. waaw importance bi moom vraiment. foo ko natt mën naa ni passé na ko. parce que moo xam ci entreprise yi moo xam ci particulier yi léegi sax yematul foofu dafa dem sax ba si gouvernement yi. dem ci armée yi yëpp ñi am ay chaînes YouTube boo xoolee léegi présidence yu bëri am nañ ay chaînes YouTube. boo xoolee armée yi si monde bi yu bëri am nañ ay chaînes YouTube. ak si yeneen réseau yi sax voilà. parce que xam nañ ni lim leen may ci possibilité pour ñu mën koo développer li nga xam ne moom mooy seen liggéey. yeneen voie wala bokk système communication. conventionnel bu njëkk mënu la ko may. muy rajo ak télé. li la réseaux sociaux yi mën a may surtout YouTube ñoom mënuñu la ko may moo tax ñu bëri actuellement ñu ngi commencé di comprendre loolu di ci profiter comme ni ma waxee nag du rek yow par exemple tey da nga am looy liggéey rek bëgg a utiliser liggéey boobu pour fësal sa bopp ci réseaux sociaux yi comme YouTube non non. YouTube ci boppam mën nga ko def liggéey loolu la ñuy wax youtubeur wala boog créateur de contenu nga xamante ni par exemple yow am nga possibilité créer ay vidéo ci dara loo xam ne lu intéressé nit ñi la wala ngay jàngale wala ngay vulgariser wala ngay def documentaire wala ngay def ay débat wala ngay def ay analyse ay chronique lu mu mën ci nekk rek loo xam ne mën nga ko def vidéo rek actuellement mën nga créer sa propre chaîne YouTube def ko business di véhiculer loolu à travers internet ak YouTube ba nga xamante ni loolu après dafay mën nekk sa liggéey da ngay mën a nekk créateur de contenu. voilà nga xam ne loolu sa liggéey lay nekk partenariat ngay def ak YouTube di la fay sa salaire parce que sa contenu da koy utiliser pour dawal ay publicité comme day utiliser sa contenu pour dawal ay publicité dañ koy fay moom tam da lay fay voilà dina jël benn partie dina la fay 60 et quelques %, mu jël moom tam li si des xam nga loolu kon gagnant la yow yaa ngi dundal plateforme yi parce que plateforme boobu du am créativité du dem mais en retour tamit yow temps bi ngay jël di def création de contenu ñoom dinañ la rémunérer ci publicité yi nga xam ne moom la ñuy dawal via plateforme bi mu nekk loo xam ne ñëpp mën nañu am seen YouTube te du yàqal kenn li may wax rek voilà maire bi jaay caaf ak ki am boulangerie bi jaay mburu maanaam père de famille bi xale bi élève bi mécanicien bi soudeur bi chauffeur bi ñëpp mën nañu am seen YouTube ñëpp di gagner parce que win-win la ñëppay def publicité ñëppay
ñëppay am créer contenu publicité ci yow ñëppay gagné. waaw lu simple la. loo xamante ni te ba pare defar bi jafewul. mun nga toog léegi si moins de 30 minutes nga créer sa chaîne YouTube soo amee tuuti xarañte ci wàllum graphisme nga defar sa logo defar sa bannière li si des mooy après commencé nag di créer sa ay contenu di dugal te loolu yaakaar na accessible na. ku yor li nga xamante mooy smartphone boo yoree smartphone am nga connexion internet maanaam mun nga créer sa business. soxlawoo leneen waaye lii rek nga soxla pour créer entreprise ak YouTube voilà yomb na quoi. donc mu mel ni que ni su ma déggee li nga wax dafa mel ni que ni yow bokku idéologie ak ñi nga xamante ne dañuy wax jamono chaîne YouTube dafa bari da ngay sax génn léegi gis ku nekk sa chaîne teg par exemple conférence de presse bu amoon surtout côté politique beeg yu mel dañoo wax léegi moom lii dafa bari chaîne dafa bari léegi dañ ko war a wàññi la YouTube moo si war a taxaw affaire da ngay dem ba nekk ay nit yu koy wax YouTube moo si war a taxaw def na lii dugg na fii dafa mel yow ñoom bokkoo leen tamit idéologie kon. waaw parce que dafa bëgg nit ñi lu ñuy wax yoo xam des fois ñàkk xam moo koy waral. mais dafay basé wu toujours tamit ci lu passé ci ay expérience dañuy jël ay des fois di méngale expérience yu bokkul. par exemple télécentre amoon na fi. peut-être di nga ko fàttaliku. temps booy télécentre dafa amoon. fa nga boobu téléphone yi demul smartphone yi demul woon nii. da nga doon dem jugal sa 100 francs woote quoi voilà. mu dem ba yàgg léegi bopp koñ bi lañ ubbi télécentre après doxatul ni mu war a doxee mais li rey télécentre mooy après. internet moo commencé woon di ñëw ak smartphone yi. looloo gën a rey télécentre voilà ak yeneen yu bëri yoo xamante dañ koy créer mais bu ñu ko créer nit ñi dañ koy songandoo bu ñu ko songandoo des fois mun na saturé mi ngi mel ni point yi ñuy joxe yi ñuy defee ay wave ay voilà yi ñuy defee transfert des fois nga gis benn fii nga gis beneen à côté te peut-être su benn ubbi woon fii beneen war na am distance boo am ni fa la beneen war a ubbi mi ngi mel ni nga def fii station di jaay essence war na am norme nangam kilomètre pour beneen station war am foofu mais waruñu jegante mais da ngay gis station yoo xam dañuy jàkkaarloo des fois te loolu c'est pas normal voilà mais YouTube nag ñu bëri ci loolu la ñuy xalaat affaire bu bëree dootuma gagné am naa seen YouTube maa ngi gagné keneen ku leen ne sa waay man dama bëgg seen YouTube non YouTube doxul fekk yaa ngi gagné yow nga ne ko YouTube doxul xam loolu soxla la ba pare dam des fois nit soo ragalee day bëgg a défendre boppam ci biir défendre boppam boobu mën na sax def loo xam ne lu méchant la fekk jubluwu ci soxor mi ngi mel tey bu la nit bëggoon agressé bëgg la jàmpaaga nga yor yet da nga koy dóor yet bi mais dóor bi nga ko dóor yet bi du da nga soxor de déedéet mais da nga ragal mu jam la nga bëgg a protéger sa bopp am na yoo xam ne looloo tax duñu bëgg nit ñi ubbi ay chaîne YouTube dañoo def ne buñ nit ñi ubbi duñu gagné loolu la te au contraire plus chaîne YouTube di gën a bëri plus nit ñi di gën a gagné waaw te loolu da nga ko lu ma mën a expliquer la soo bañee guddal vidéo mën na ko expliquer bien sûr parce que c'est très simple par exemple tey su fekkee YouTube plateforme la boo xam dañ ci def ay vidéo léegi man moo ubbi sama chaîne YouTube may dugal vidéo yow nga ubbi sa chaîne YouTube dugal vidéo man ak yow rek ñuy dugal bu yàggee est-ce que YouTube dina développer non du développer plus muy am ay créateurs yu bëri plus muy am ay contenu plus YouTube di gën a màgg di gën a perfectionner di gën a gagner ay milliards di gën a recruter par exemple tey ay développeurs pour ñuy gën a defar plateforme bi plus muy gën a jox sérieux affaire bi plus maanaam ñi nga xamante ni mooy réseau publicitaire yi nga xam ñooy fay ak entreprise ak particulier yiy fay YouTube pour YouTube di def ay publicité di daw publicité plus ñuy gën a bëri te xaalis bi mu ngi ci publicité yi léegi nit ñi bu ñu gisee ni entreprise yi ak particulier bu ñu gisee ni nit ñi su ma bëggoon ñi ngi seen smartphone di seen ay vidéo YouTube su ma amee sama publicité fan laa koy yóbbu fi ma bëgg ñu gis ko est-ce que su ma amee sama publicité dama koy yóbbu RTS dina am ñu ko dul gis am na ñu bëri duñu seetaan RTS wala duñu seetaan télé damay obligé dama koy yóbbu YouTube wala ma yóbbu ko Facebook wala ma yóbbu ko TikTok lu tax parce que su ma leen fayee balaa 24 heures affaire bu mbëgg Sénégal yi ko dañ koy yëg léegi nag te loolu lan moo tax plateforme yi di am doole boobu mooy il faut contenu di dugg contenu plus muy dugg plus plateforme di am doole plus nit ñi ñëw di fa def publicité plus nit ñi di gën a bëri plus publicité yi di gën a bëri plus publicité yi di gën a bëri plus xaalis bi di gën a bëri plus xaalis bi di gën a bëri plus ñuy gën a fay d'accord c'est pas compliqué quoi mais li si des nag li nit ñi di kii loolu ay njortu la ubbi naa chaîne YouTube maa ngi fay par exemple sama chaîne maa ngi gagné 500 000 par weer kay ubbi na chaîne moom tam mi ngi def lii comme bi kay ubbi na chaîne mi ngi def information kay ngi nga ne lii bu yàggee information est-ce que doot na dox day continuer di dox parce que ñiy déglu information dañuy gën a bëri parce que Sénégal ay daa nekkul woon 18 millions man ma nekkee xale nekku joon 18 millions te léegi 18 millions lañ fii ak 10 ans 30 ans mën nañ nekk 30 millions 35 millions kon affaire est-ce que day gën a dox wala day gën a wàññi voilà c'est aussi simple que ça ñiy jaay ceeb lu ñu gën a bëri ceeb day gën a dox parce que ñiy consommer ceeb dañuy yokk
d'accord macha allah noonu la monde bi doxee. macha allah am na solo ngeen dégg noonu donc yéen ñi nga xamante ni peut-être ñoo amoon idéologie boobu noonu. bu ñu dégloo li nga xamante ni moom la professeur Lo daal di expliqué dinañ mën a am boobu les compréhension jëmale ci li nga xamante ni si moom moo di chaîne YouTube yi nga xamante ni ñu commencé di multiplier wu. donc moom dafay conseil képp koo xamante ni si ni peut-être mën nga ko tu le fais parce que da nga ciy daal di gagné li nga xamante ni moom moo di sa vie mu daal di nekk loo am solo d'accord ñëw nañ ci li nga xamante ni si moom moo di YouTube de manière générale expliqué nga ñu création par exemple chaîne YouTube yi commencé di multiplier wu la raison et puis tamit nee nga c'est important ñoo ko déggandoo. donc loolu yëpp bu weesoo en plus nan lañ mën a def en tant que benn Badara bu bëggoon nekk un youtubeur wala am création chaîne YouTube boobu lan nga koy conseiller comment faire pour devenir un bon youtubeur ici au Sénégal. waaw YouTube moom daf si li gën a démocratique ci mun naa ni am na jour ma si benn groupe WhatsApp man leen nit ñi dañ si bàyyiwul xel mais YouTube mooy entreprise bu ëpp ay employé ci monde bi YouTube la actuellement. YouTube rek man leen tamit YouTube mooy entreprise bi nga xamante ni dëkk yëpp ci monde bi la am ay employé amul beneen entreprise boo xamante ni am na ci monde bi dëkk yëpp ay employé yuy liggéey mu leen di fay salaire. YouTube kese mooy fay ci monde bi yëpp ay salaire par weer. moo koy employé ci monde bi parce que partenariat win-win lay def ak nit ñi. voilà ubbi seen YouTube bi yomb la moo tax sax dañ ko yomb boobu sax tax na loolu mën a nekk quoi ak tam partage bi ñuy def c'est très simple am nga sa smartphone am nga sa connexion internet. li ngay def mooy créer sa compte boo créer sa compte paramétrer ko def sa logo def sa bannière commencé dugal say contenu loolu def nañ ci ay formation yoo xam ne formation gratuite la ñu ngi ko def ci YouTube bi chaîne bi nga xam ne mooy Galsen Tube def nañ ay formation yoo xam ni A ba Z te YouTube heure bu defee mise à jour ñun dañuy def tam mise à jour YouTube xam day dem ba yàgg mu def ay mise à jour plateforme bi mu design yeeg yooyu mu changé ko yokk ci ay réglementation et cetera heure bu ko defee ñun dañuy def mise à jour tamit ay formation gratuite la yoo xam ne fayaguñ si dara. nit ki day ñëw mu topp ko de A à Z dañ ko commencé ki toog xamul luy YouTube amul sax email amul email laa wax de waxuma sax YouTube mais email amu ko. wan nañ ko nan lay toogee mu jël téléphone am mu créer email créer chaîne YouTube paramétrer ko di si dugal ay vidéo ba matal bu matalee tam li muy monétiser def nañ ci ay vidéo wan ko chaîne bu matal procédure bi muy jaar ba monétiser defar AdSense bi validation AdSense bi ba def compte bancaire bay encaisser sa xaalis. chaîne bi yëpp def nañ ko ay vidéo formation gratuite. mais comme gars yi li may wax rek seetaan Adamo moo leen gënal seetaan lu am njariñ. dañ fi bàyyi yooyu des fois dem di seetaan yi Adamo quoi. d'accord mu nekk lu am solo ci li nga xamante ni si nii naka la ñu mën a daal di def ba daal di gagné li nga xamante ni si mooy ba mën a daal di nekk un bon youtubeur ci li nga xamante ni si ni moom moo di fii ci réewum Sénégal donc loolu yëpp bu weesoo nekk ci youtubeur et tout tant maa ngi dégg ngay wax mbirum monétisation. donc lan la monétisation ci YouTube. waaw monétisation mooy le fait que nga am chaîne YouTube. ba matal 1000 abonnés parce que condition yi loolu la quoi. pour nga mën a gagner xaalis YouTube il faut nga matal 1000 abonnés. il faut nga am 4000 heures de visionnage. maanaam 1000 abonnés yi mooy 1000 personnes abonné sa chaîne. YouTube loolu bu njëkk sax noonu ko def da doon def rek mën nga ubbi chaîne bi tey dugal benn vidéo demande monétisation te accepté ko voilà. mais fur et à mesure ñuy dem nit ñi di gën a bëri ñuy def règle ñu koy normé. ba léegi pour nga monétiser il faut chaîne bi minimum am 1000 abonnés. 1000 abonnés li mu si jublu mooy mu nekk li ngay def intéressé na ay nit. am loolu am na cohérence voilà. il faut am 4000 heures de visionnage 4000 heures yi mooy il faut temps bi nit ñi di seetaan say vidéo suñ ko cumuler mu mat 4000 heures. ñu gis ni parce que ku am 1000 abonnés yoo xam ne yu normal yu suivre sa ay continue lañ da ngay am 4000 heures. comprendre lu am cohérence luñ calculer la quoi voilà actuellement loolu mooy li nga xam moom mooy conditions yi. pour nga mën a bokk ci programme monétisation bi muy programme partenariat. léegi nag bu ko defee YouTube si lay commencé nag léegi nga demandé ko. ñu vérifier ba xam respecté nga règlement yi maanaam copier wu ay yëfu jàmbur dugaloo loo xam ni règlement yi da koy tere et cetera et cetera su fekkee loolu yëpp jaar na yoon ñu accepté suñu accepté nag léegi partenaire nga léegi nag sa vidéo yi ngay dawal yi ngay def publicité yi ciy daw dañ la ciy fay su fekkee nag nekkoo partenaire nga yor chaîne YouTube te nekkoo ko dañuy dawal ay publicité ci ay vidéo mais ñoom dañuy encaisser 100% duñu la ci jox dara parce que nekkoo partenaire YouTube loolu mooy monétisation boo monétiser ñoom vidéo da ngeen di seetaan ay vidéo YouTube booy seetaan YouTube yaa ngi publicité yi lay dagg di daw publicité yooyu ñu ko dañoo fay YouTube comprendre nga léegi nag su fekkee yow nekkoo partenaire sa chaîne YouTube yaa ngi dugal nii mais monétiser woo YouTube mi ngi dawal publicité mais mooy encaisse 100%. su fekkee nag maanaam partenaire nga YouTube da lay jox sa wàll di jël wàllam voilà noonu lay demee d'accord mu nekk am solo mbirum li nga xamante ni moom moo di monétisation ku wax nag YouTube
wax contenu. li nga xamante ni moom mooy dem ci YouTube. sànq yaa ngi wax mbirum li nga xamante ni si moom moo di informatique infographique yu ni mel. donc day ñëw ci importance li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum ay logo bannière rek yu ni mel. donc loolu ban importance la mën am sur YouTube bi en plus lan la ko mën a yokk. waaw yooyu tam dafa am solo trop nag léegi-léeg da ngay chaîne yu ñu bëri si YouTube dañuy ubbi ay chaîne mais duñ ci def logo wala minimum moom boo mënul defar logo en attendant ngay mën defar logo parce que d'obligation tam da nga ko war a defar boo ko jàngee mën nga ko defar wala nga dem Canva plateforme la boo xam ni open la mën nga defal sa ay logo mais nga dem jëli professionnel designer koo xam ni dafay defar ay wala graphiste boog laa xam ne designer graphiste comme dafay defar si image la yëngatu mu defar logo professionnel des fois da ci am ñoom tam li ñu fayoo ko day seet tam loolu dañuy exagérer des fois tamit voilà parce que léeg-léeg gars yi dañuy def loo xamante ni duñu bàyyi xel budget sénégalais yi ak budget tubaab bi bokkul fii booy liggéey yenn affaires yi da nga koy xaw a dëppale ak réalité dëkk bi quoi voilà léegi boo defee soo ko mënee nga fay professionnel mu defaral la logo defaral la bannière comprendre nga logo bi sax xàmmeekaayu entreprise la ji nga Nike xam nga marque la boo foo gis dëkk sol daal boo am Nike nga xam ko foo gis ku sol Adidas nga xam ko foo gis et cetera Wave boo gisee Orange Money da nga leen di xam parce que dañoo am logo bi mooy xàmmeekaay bi yow tam da ngay am sa xàmmeekaay boo xam ne ku ko gis rek nga koy mën a xam loolu mooy logo bi bannière bi nag ci kaw pour maanaam ni ma ko mën a waxee comme boo ñëwee ci magasin yi des fois nga si kaw magasin yi ñu taf fa benn pancarte wala benn affiche wala dara bind fi turu magasin bi def fi lan lay jaay bind fi numéro téléphone yi loolu mooy bannière waaw loolu lay jëriñ ci chaîne quoi ñaar yooyu nag dafa nekk ci luy jëmmal chaîne YouTube chaîne YouTube bu ko amul dafay mel ni chaîne de ses professionnels voilà soo ko amul tam du la teree am chaîne YouTube du la teree monétiser mais soo ko amee moo gën voilà d'accord moom solo mbirum li nga xamante ni moom moo di logo maanaam li nga xamante ni moom lañ la mën daal di ràññeewee moom lañ la mën a daal di xàmmee aussi buñ jógee ci loolu ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni moom moo di contenu ku wax YouTube wax contenu parce que da ngay am benn nombre de personnes bi lay suivre donc lan mooy important parce que ku wax contenu aussi YouTube di nga wax audio di nga wax visuel aussi da ngay dégg da ngay gis donc importance li nga xamante ni moom moo di qualité son ak vidéo ci li nga xamante ni moom moo di YouTube. waaw qualité bi c'est très importante voilà parce que tamit comme li ñuy wax ci logo bi ak ci bannière rek mooy valable foofu parce que vidéo bi li may wax rek teloo sax boo xoolee règlement la muy vidéo qualité image bi mën na bañ a baax mais son bi leer nañ nga toog fa di déglu ciy wax loolu li la koy xamal mooy biir na vidéo yoo xam ne ay waxtaan la soit ay waxtaan ay kilifa diine wala ay revue de presse wala leneen wax ngay dégg mais gisoo vidéo kenn ku fa toog di wax mais da ngay déglu tax parce que li muy wax intéressé na la leer na comprendre moo tax vidéo bi mën na fulu nit ki di déglu parce que son bi leer na ba pare li muy wax intéressé ko amul ko njëriñ mais su fekkee par exemple tey son bi leerul moom vidéo même bu nekk vidéo 32K xaw ma ndax amagum la yéen ñëkkut si MC vidéo yi waaw leer nañ ri tax comme ndox mais son bi ngay déglu muy kuruj xam nga li muy wax dafa toog di seetaan vidéo bi dafa rafet comprendre moo tax ñaar yooyu dañuy dem de pair vidéo bi dafa war a rafet dafa war a leer boog leer ba pare son bi dafa war a leer léegi nag mu des léegi nag vidéo bi xam nga mën na leer mais mën na bañ nekk qualité par exemple man tey su may filmer dara peut-être norme yi nga xam ne dinaa ko tenir en compte pour environnement beeg lumière yeeg yooyu mën naa ko bañ a tenir en compte parce que du ma ci professionnel boo xam ne nag moom day filmer day tenir en compte ay détails couleur bi moo fi war a nekk lumière bi moo fi et cetera loolu day gën a rafetal vidéo son bi nag ñëw gën koo baaxal tamit quoi waaw moo tax yooyu dañuy ànd dañoo complémentaire image de qualité ak son de qualité dañoo complémentaire léegi nag da ngay yor chaîne YouTube di def image qualité son qualité te du am ay vues lu tax parce que la muy def intéressé wul public bu large booy def loo xam ni amul public bu bëree bëri bu mu intéressé maanaam mën na bañ a développé noonu voilà par exemple tey booy dugal làmb wala football wala ngay dugal ay affaire VIP ak yooyu nii muy amee ay vues ak yenn sujets yi nga xam ne yu sujets yu sérieux la du bokk xam nga waaw loolu tam dafay jouer yëpp ay critères la yuy favoriser vidéo voilà d'accord ñoo ko déggandoo daal nañu am solo ci mbirum li nga xamante ni si ni moom moo di YouTube
ci début bi mooy lan naka lañ ko mën a def ba daal ci développer fii nii ci Sénégal devenir un bon youtubeur wax nañu aussi ci li nga xamante ni si nii moom moo jëm ci wàllum logo bannière ban importance qualité de la son et de la vidéo qui doit passer sur YouTube aussi daal nañ ci wax mu daal di am solo donc pour sax une dernière question ñu daal di fay tëjee aussi li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi donc peut-être laka ngay wax jeunesse bu Sénégal yi nga xamante ni si ni peut-être ñu ngi ci YouTube mais le problème en est que yaa ngi koy wax tout à l'heure xëy na seetaan ñenn ñi moo leen di gën a seetaan li nga xamante ni si peut-être amul importance des leçons qu'on donne li nga xamante ni moom moo di ay jàngal yu am solo yu jox ci YouTube mais bon dañu gis que ni loolu mooy gën a néewle ay vues ba tax sax d'habitude day décourager lu certains jeunesse certains jeunes ñuy dem di uti yeneen contenu waaw loolu moom dëgg la parce que tamit Sénégal li mu tëddee dëkku fo la ak dëkku caaxaan moo fi gën a développé malheureusement day ñam dañuy foo di caaxaan di def yoo xam ni amul njëriñ ñoom ñoo la gën nit ñi di gën a seetaan moo taxit xëy na ñoom bu ñu doon am tuuti xel di ci profiter di sensibiliser wala dina gën a baax tuuti voilà nekk na loo xam daal xaw na compliqué pour gérer ko voilà nit ñi fi ñu tendance bi ñuy am pour dem ak li baax li ñu war a seetaan dama dégg benn waaye bu ko doon wax mu ne boo demee Chine TikTok dañ ko def ñaari version bi nga xamante ni moom lañ def international ak version bi ñu def pour seen bopp bokkul voilà dañoo def seen bopp version boo xam ni nit ñi lu am solo lañ fay partager nit ñi di ko mën a partager chinois di ko mën a suivre mais version internationale bi nag ñu def fa daanaka maanaam affaire mbumbaay caaxaan yu ñàkk fay la quoi voilà te loo xam nga ne nit ñi nag ñoo war a am fulla tom bañ loolu voilà en tout cas daal li mu mën a wax mooy YouTube soit mu nekk nit ñi wala mu nekk gouvernement bi mën na régler problème yu bëri ci Sénégal parce que àdduna dafa changé àdduna bi ni mu doon doxee lu bari internet ak nouvelle technologie da ko changé voilà jeunes yi bu fekkoon am nañ conscience dëgg réseaux sociaux yi ni muy njariñ gi mu am ñu si bëri soxlatul ñuy jàmbat ay maanaam ñàkk xaalis wala ñàkk liggéey wala di galérer wala di jël gaal yi dafa dee wala di jaar ci désert bi di fa dee parce que li waaj a bindoon ci livre rek ne une mine de diamants sous vos pieds voilà waa ji dafa bind ci téere bi ñu bëri ñoo xam dañuy nekk fenn mais richesse bu bari nekk fa wala ñu yor ko seen loxo wala ñu toog ci wala mu jege leen mais duñ ko xam. mais côté boobu pardon rek du mën a dagg sax mais xëy na li fa tiitloo jeunesse bu bëri mooy yaa ngi wax que ni pour nga monétiser rek foog nga am benn certain nombre d'abonnés foog nga am peut-être un matériel boo xamante ni moom moo lay permettre nga am qualité son bu baax wala vidéo bu baax est-ce que tamit loolu nekkul lu tax jeunesse bi wala yenn ci jeunes yi jàpp ni bon duñ ci mën a gagner ñoom tamit waaw loolu ba léegi du obligation tamit quoi voilà du obligation si côté matériel bi côté nag li nga xam ne mooy règlement yi loolu dafa c'est obligation la c'est règlement la soo amul 1000 abonnés 4000 loolu mën a moom mais nag jafewul ay nit ñu ngi koy am ci ay 15 jours ay ñu koy am man am na bër gi démb rek benn ko maa ngi ko monétiser chaîne am loolu mi ngi ko am ci une semaine une semaine voilà maa ngi fàttaliku Ahmed Aïdara bi mu bàyyee Sen TV ubbi 2A TV je crois 2 jours la matal 1000 abonnés 4000 heures lu tax parce que nit ñi dañ ko xam temps yooyu affaire bi def buzz mu bàyyi fa ubbi chaîne YouTube mais 2 jours je crois sax matul 2 jours ci 24 heures bi matal na 1000 abonnés 4000 heures waaw jeex na 24 matal 100000 voilà léegi nag loolu boo amul tur comme moom peut-être. voilà du conditions yi mu amee. voilà man ki may wax tamit artiste la. su ma la waxoon turam ku siiw la Sénégal mais comme dañoo nekk ci émission. du ma mën tudd turam. daf ma contacté na ma bëgg ma defal monétisation parce que mënuma ko parce que TikTok laa nekkoon léegi dama ubbi YouTube ma ne ko man xam nga lu ma ko fi waxee loolu. ma ne ko xaalis bu bëri nga perte YouTube parce que man sa vidéo TikTok yi gajaloo ñu bëri xaalis YouTube te xaalis boobu yaa ko doon encaissé mu ne ma ne xam nga rek xaw ma woon quoi ma ne ko effectivement comme nag il n'est jamais trop tard pour bien faire comme ubbi nga seen YouTube baax na mais une semaine ñaari vidéo la dugal chaîne bi une semaine mu matal 4000 heures yi matal romb bu woon 3000 abonnés sax kay si une semaine voilà am na ñu koy matal kenn xamu leen nii ñuy dugal rek parce que li ngay dugal da ci joué ñu matal ko ci 15 jours am na ñu koy matal ci 1 mois am ñu koy matal ci par exemple tey 6 mois am ñoo xam ne 1 an dañ koy def duñ ko mën a matal parce que bi ngi def am na rek ay techniques yu gaaw yooyu def pour matal ko ci ay 1 mois nga matal 1000 après 4000 heures am na tam ay stratégie quoi voilà yoo xëy na duñ ko mën a wax ci vidéo fii mais am na ay stratégie xëy na liñ ciy mën a sànni gars yi rek mooy bokk na ci ngay publier ay vidéo short voilà short actuellement nii short bokk na ci liy gaawal ay abonnés ak ay heures waaw loolu ñu bàyyi ko xel parce que short yi dafa nekk loo xamante ni YouTube actuellement da nekk di ko defal promotion moo tax boo koy dugal pour nga matal li nga xam ne mooy 1000 abonnés 4000 heures yi gaaw na loolu mu nekk tips boo xam dañ leen ko jox ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bëgg a créer chaîne ñu démarrer foofu pour affaire yi mën a gaaw
waane jeunes yi fii Sénégal bu ñu conscient matériel bi tam soxloo ko téléphone yi dañuy filmer dañuy enregistrer audio dañuy def lépp dañuy def application montage ci téléphone leen rek da ngay monter sa vidéo def lépp lii kese nga soxla ko ak connexion internet li si des xam-xam la rek nga nekk sa bopp nga mun ko def muy créativité bi après nga def ko voilà bu ñu waxee comme ci ay vidéo de qualité ak yooyu peut-être dina am ñoo xam ni seen niveau télévision la ñu yor wala yi demee noonu mais du obligation ñëpp am loolu voilà leneen li nga xam ne moom lañ si bëggoon doole mooy gouvernement Sénégal opportunité yi am ci réseaux sociaux dañ ko war a saisir surtout li nga xamante ni moom mooy YouTube parce que gouvernement Sénégal man jàpp naa ni am na jour ma koy wax si benn waxtaan ma ne gouvernement Sénégal sama bopp laa doon wax de ma ne bu fekkoon mën nañu fexe ñoom ñu utal 500000 jeunes ñu utal leen ay laptop ay ordinateur ak ay téléphone 500000 jeunes bu nekk ñu utal ko téléphone utal ko ordinateur comprendre Orange wala waa Sonatel bokk sax seen mais gën a publicité def grave Sonatel waa Sonatel wala Orange may ko connexion internet 1 an te du fay parce que gouvernement dañoo bëgg utal nit ñi liggéey suñu utee 500 au moins 500 jeunes 500000 dama juum 500000 jeunes laa bëgg wax 1 million de jeunes sax mën na nekk parce que internet la jeunes yi seen kër la ñuy jàngee ba ñu yokk ko voilà 1 million de jeunes gouvernement ku nekk ñu utal la benn ordinateur benn téléphone kenn ku si nekk waa Orange may la connexion internet 1 an ñu former leen minimum balaa 1 an yi jeex kenn ku si nekk di nga mën a gagner 100 000 francs par weer te loolu gratuitement nga koy def. voilà benn nit moo koy jàngale maanaam 1 million de personnes di suivre ndaw cours yi fan lañ koy suivre internet à travers seen téléphone seen ordinateur liñ leen di jàngal ñu koy pratiquer balaa 1 an ñu autonome loolu yomb na xam na te loolu c'est possible. bu gouvernement bu doon 1 million jeunes jëndal leen 1 million téléphone 1 million ordinateur may leen connexion internet 1 an. ma jàngal leen 1 an ñuy gagner salaire 1 an. ok voilà. am na solo kon loolu gouvernement bu Sénégal war na ci mën a bàyyi xel. juste que xëy na kii bi ñu am réflexion bi ñu am ci YouTube. léegi bëri naa yu ni mel. xëy na loolu moo tax mais bu dégg si tànnee vidéo bi déglu professeur dinañ xam ni nga bu baax que ni YouTube loo am solo la pour gagner xaalis. donc waxtaan bi am na solo trop macha allah neex na aussi professeur dañ lay daal di bàyyi nga rek tàggoon mbokku internet yi. waaw xam naa ñu leen di remercier parce que tamit seen temps ngeen jël ñëw ba fii ci kër gi def émission bi te loolu tam bu leen neexoon ngeen dem feneen mën leen si bañ a fekk voilà ñu leen si remercier bu baax disponibilité bi ak tamit partage bi ngeen di partage tam li nga xam tam nit ñi ñu ngi koy def même seen chaîne damay seetaan vidéo yi ngeen di dugal vidéo yu am solo la waaw parce que genre chaîne yu mel nii dafa baax ci paysage bi tamit parce que tamit dafa baax tam nit ñi di wane ni am na fi ñu nekk di jéem loolu dina mën a motiver tam keneen mu mën a jéem voilà mu mën a jéem parce que léeg-léeg nit di ñaxtu te fekk na par exemple tey dafa xamul mais bis bu xamee rek day mën a dem léegi di wane ay si comme li ngeen def seen scène bi ay nit ñoo xam ne peut-être ñi ngi fii Sénégal di liggéey li ñuy liggéey jàng nañ ko xam-xam la maîtriser nañ ko ñu ngi siy liggéey ñu ngi siy tedd xaaruñu état parce que man damaa jàpp ni toog di xaar état pour mu utal la liggéey dafa révolu dafa war a xeewi quoi voilà comme ni ngeen def nii la nit ñi war a def kenn ku nekk xool li nga maîtriser nga nekk ci di liggéey voilà loolu moo tax daal ñu ngi leen ci vraiment di ñaanal yàlla defal leen ci réussite seen média bi fi ngeen bëgg mu egg fa ci kawe yal na ko yàlla eggal foo xam ni sur na seen njortu te mu continuer ci rythme bi di partager loo xam ni ay contenu utile la voilà. d'accord merci beaucoup professeur dina ko déggandoo ñu dalaloon professeur Pape Mor Lo mu waxtaan ak ñun jëmale ci YouTube ngeen gis waxtaan bu am solo bi nga xamante ni si am na ko ñu ñaan tamit mu nekk loo xamante ne bu ñu ko daal di dégloo mu daal di servir li nga xamante ni moom moo di la jeunesse sénégalaise ñu am beneen taxawaay wala beneen gis-gis ci li nga xamante ni moom moo di YouTube de manière générale aussi li nga xamante ni moom moo di internet donc lii moo nekkoon sunu émission visionnaire en action bi nga xamante ni à chaque fois dafay mettre en avant ñi nga xamante ni sont des jeunes visionnaires yi nga xamante ni am nañ benn vision ñu mën a wane seen capacité ak seen créativité ngir rek daal di mën a anticiper li nga xamante ni moom moo di avenir bokk ko ak toute la jeunesse sénégalaise ñu daraloon ko tey professeur jaajëfal leen aussi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun jox leen dig daje suñu prochain numéro incha allah.